Salut, monsieur. Comment ça va? Ça va bien, merci. J'aimerais savoir le nom. Je suis Cheikh Ly. Cheikh Ly looy def ci réew mi. waaw man acteur culturel laa damay def acteur culturel laa damay def benn agence de culture. ok donc da liggéey ci musique bi quoi en fait. ok kon mën nga ñu wax tuuti ci sa liggéey tuuti. waaw sama liggéey yàgg na donc je travaille maa ngi liggéey ak artistes yu bëri di manager di produire événement donc ça fait presque une vingtaine d'années maa ngi ci donc liggéey naa ak artistes yu bëri ku ci mel ni dem si yàlla si Ndongo Lo Dial Mbaye fi mu toll nii maa ngi ak Yves Thiam ak artistes yu bëri Chérif Gueye ak artistes yu bëri ak Assane Thiam ak artistes yu bëri yoo xam ne nii maa ñu ngi liggéey donc fi mu toll nii. ok fan yii actualité bi affaire Wally bi ba mun ngeen si jàngal tuuti. waaw affaire bi bëri na coow trop waaye man dama doon wax rek ne nit ki bala moo wax dafa war a am lu ko leer tuuti man nekkuma di ko défendre mais dama bëggoon rek ñu xool ndax li l'islam wax ak moom li mu def parce que c'est pas parce que man sol naa benn maillot rek ñu ne ma ñu bàkkal ma loolu boobu bàkk bon su ma sañoon dañu xool ba xam ne mu leer leen ñu indi preuve ñu gis ko moom muy fóonante wala ñu nekk ci kaw wala mu nekk ci kaw nit ñu door ko gis xam ne preuve bii moom la man foofu laa xalaatee c'est-à-dire il faut qu'on voit l'acte d'abord pour qu'on puisse ñu ne moom la mais dafa métti trop nga ne moom la ci ay accusations yoo xam ne nii peut-être que ci t-shirt la sol ak yére parce que yére fii yére boo xoolee tey Sénégal bu ñu génne woon yére góor jigéen ñi yére dootu fi des. mais image bi yére bi mu sol ak tamit jour dafa tombé ci anniversaire selon lu ma dégg mais instant ni soo xoolee par rapport on dirait que gars yi ñoo ko fay pour publicité. waaw loolu fekkente ne dafa yem ci ñoom ñu fay pour publicité liggéey la xam nga tey musique kenn mënul taxaw ne musique da nga liggéey maison de disque internationale yeeg ñii décerné disque d'or yeeg docteur Sorisa yeeg yëpp bu nekkul formation rek ay góor jigéen lañ même fii yenn boissons yi tout ce qu'on consomme il y a beaucoup de choses qui ñoo xam ne ñun ñoo ko moom ñoom ñoo moom àdduna bi financement dëkk yi sax Sénégal gii avant Macky di ñëw dañ doon wax ne da moom góor jigéen ñoo ko financé fii la Obama jógee États-Unis ñëw fii taxaw naan ko ndax da ngeen di nekk góor jigéenam déet mu ne ko pareegu ñëw ñëpp yëg nañ ko fii donc loolu dafa nekk loo xam ne ni kenn du ko bañ ci société yi mais nag kenn waxul ne tamit dañu dem doon ay góor jigéen wala nañ def propagande bi kenn bëggul loolu waaw wala nag bu fekkente ne moom dem na ñu fay ko ne ko defal ma lii loolu cela va de lui moom mooy jël responsabilité am xool ndax jaral na ko war a jaral ko. mais réew diine la. waaw islam da ko tere fii. dafa araam ti faaxat donc koy kenn weddu ko mais ba tey entre moom mu nekk góor jigéen ak mu def promotion góor jigéen beneen affaire la def seen promotion produit ak mu nekk ko loolu c'est y a une différence je ne dis pas que da koy promotion je ne dis pas que moom la man mu leer dara leeruma ci mais li ma leer ba leer mooy t-shirt moom gis nañ mu sol ko t-shirt bi tamit xam nañ ne appartenance am foofu la léegi nag ndax moom la wala du moom loolu dañu ko war a leeral ku am preuve gis ne moom loolu lay dund ñu leeral ko mu leer su fekkee nag amuñu preuve ñu uti preuve man foofu laa koy waxee rek léegi nag musique moom kenn mënu koo xaajale mi ngi mel ni gouvernement nga ne gouvernement xaalis góor jigéen fitu loolu man mënu ma ko xalaat xaalis bu jóge Europe jóge fu nekk financement fu nekk nga ne lii du xaalis bu diine la loolu dafay jaaxal. xaalis boobu dafa aram. xaalis bu jógee ci góor jigéen ñëw ci gouvernement bi pourtant mi ngi dugg ci gouvernement bi pourtant am na ñu fi nga xam ne ñu ngi leen di financer. comme actuellement ONG Oxfam bi nii. exactement loolu lañ mais boobu ONG la boobu du Sénégal moo ko moom mais waa li nga xam ne doomu réew mi la. jullit la en même temps mu ni moom jullit sahir. am murid sahir waaw. léegi noonu est-ce que loolu am na droit di def propagande affaire góor jigéen loolu. amul droit bi fekkee. moo tax imaam yi suñu waxee wala sëriñ ñi wax. man je suis parfaitement avec ñoom. waaw amuñu droit nekk un promoteur loolu lu araam moom kenn nekk waru mu nekk propagande am di imaam yi tamit boo xoolee imaam yi dafa am imaam yi nga xam ne ils sont posés l'islam dafa am noo koy booy revendiquer dara dafa am noo koy revendiquer mais am na ñoo xam ne ni dañuy yuuxu di accuser di Torah à travers nit ki da nga mën a wax am na islam imaam yu bëri ñoom wax nañ ci aqiqa wax nañu rafet
ci li mbir mi parce que loolu mooy seen devoir mais dafa am ñoo xam ne tamit dafa mel ni sa mbaxloo benn ciy dugal ñoom it dañoo bëgg accuser ba moom ñoom nga dégg naan Wally porte na plainte fii Wally def na lii. waaw léegi loo xalaat si plainte bi. waaw plainte bi tamit moom dama koy retiré rek ndax moom moo boot bukki xaj da koy baaw moom Wally. am na beneen imam bu waxaat mu ne imam bi su tëddee dina génnee liste ba. loolu nag moo war a am moom ñoom bu ñu singili Wally rek bu ñu singili Wally nañu wax ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi koy propagande suuf ak ci kaw ñëpp bu ñu bàyyi dara képp kuñ ci mënta wax waxu góor jigéen Sénégal nañ ko génne teg ko waaw comme que dañuy xeex rek dañ ko xeexandoo ensemble waxandoo ko ensemble mais singili ko moom rek parce que loolu tamit c'est pas normal. mais gis nañ ni sooy dem réewum extérieur yi nii affaire góor jigéen comme genre Sénégal ni ñoom dañuy interdire góor jigéen dégg naa ay ñoom Belgique ay yeneen dëkk yi sooy dem foofu noonu soo bëggee visa force da ngay déclarer man homosexuel la nga doog am lii mais est-ce que kii imam bi su génnee preuve bu ñu wax nii Wally affaire yooyu moo koy àndal est-ce que du laalaale sénégalais yu bëri wala milliardaires yu bëri fii nii. waaw moom laa la wax tey problème bi bu ñu ko teg ci Wally rek nañ ko teg fépp foo xam ne nii metti na rek nañ ko fa teg. parce que dégg naa même pour am ay visa sax. waaw mais temps yële ci weeru koor bi temps yële bi ñu fi jàppee ay góor jigéen ñu si Kaolack la xaw ma dañ leen a may ay visa Amérique ñu dem loolu koy leer na fii donc fii lu nekk wax nañ ko fii suñu ministre sax ñu leen accusé kon de dinañ xam naa ni histoire bi dina sulli ñu bëri kon dina weer ñu bëri kay moom dina weer ñu bëri te loolu la ñu war a def bañ a di cible ci Wally rek ñi ngi wane photo boo xam ne tey Youssou Ndour mi ngi koy def ak concert le même drapeau ci benn concert mais bii di dafa tombé ak juste ak seen anniversaire. waaw moom laa la wax te pourtant ñoom ñëpp même catégorie la peut-être que Wally il a fait peut-être que il a tapé très fort avec ñoom rek mais ñoom ñëpp presque sorante benn musicien fii sénégalais benn musicien wala un acteur qui sort mu dem ci extérieur di def affaire internationale du taxaw ne musuma laale ak koy góor jigéen ça dépend de la relation maintenant. est-ce que góor jigéen yi seen loxo yi duggul ci RTS parce que jour RTS moo doon wane image en direct. loolu tamit nañ ko saytu nañ ko xoolaat su fekkee RTS nangu na diffuser loolu même RTS daf ci war a bokk. bu du Wally kese léegi RTS Sénégal nag ñu ne Sénégal islamique la Wally nekk sénégalais léegi RTS nekk Sénégal ñoom ñu singili Wally kese dañoo te encore ñoom ñoo jël Wally c'est pas un concert de Wally boo xam ne moom moo ko jël anniversaire am dem solo ay mayo dafa dem ci concert boo xam ne dañ ko ñëpp fa jaar. kon xam naa affaire bi kon fu jugee la sori kon fu mu jugee moo sori. maanaam imaam bi jour muy sulli affaire yi xam naa moom bombe atomique mooy génn fii moom. non moom kay moom bu fekkee cité na fii yàlla na am jot cité ko ba mu cité ko nga xool di nga gis ne dinañ fàtte Wally am na ñu gën a taq Wally fii fekkee rek taq la waaw parce que moom daram leeragul kenn gisul taxaw ne kii amul kenn bu fekkee sax dafa am kenn ku ne moom mus naa sëy ak man. wala kenn ku ne mus naa def ak man lii ñu wax wala kenn ku génne photo mus naa fonante man foofu laay waxee amuñu preuve ne moom il a fait l'acte sinon il a fait une propagande léegi nag propagande boobu nag luñ ko ci daane moom tam moom mooy engagé wu tey moom nee na Baye Fall la mais na dem ci bu dee keroog àllaaxira bu dee moom mooy layoo yàlla loolu c'est sa responsabilité amaana nag xale yi tamit te nañ def attention Wally c'est un personnage public et aimé par un public fou moom laay wax Wally on pleure pour lui Wally on s'évanouit pour lui dañu def attention maintenant celui qui attaque quelqu'un comme ça dafa war a am nu mu koy attaquer par exemple je ne dis pas que kenn war ko attaquer mais tey boo jógee wax ci moom rek waxoo Wally kese am na ñoo xam ne xam nañu def Wally solo mu ñu solo loolu Wally lekkee ñu lekk loolu léegi soo nee Wally góor jigéen mbaa duñu dem defi góor jigéen non mais c'est la question amoon na fan yële ñu gën mu yoroon sac est-ce que ak tey tamit mu ñu defaat beneen acte tamit est-ce que instant yi leerul ci Sénégalais Wally góor jigéen la. waaw c'est-à-dire que bëri na moom ay tuuma mais toujours damay delluwaat fu ma delluwaat sac bi problème de mode mooy li ma lay wax toujours la musique dafa am lu mu engendré quand tu ne boo nee da nga artiste nga man je suis manager boo nee artiste nga rek am na yu bëri. dootoo ko mën a bañ waxuma nga da ngay dem di nekk góor jigéen mais ñi ñëw ci yow à la budde dafa am musique bi daal dafa am lu muy laaj léeg-léeg dafa am lu muy laaj parce que tu n'es pas un sénégalais lambda da ngay nekk international am na sax ci football bi mais il y a des joueurs qui font pas la promotion de la bière mais il y a des joueurs qui font la promotion de la bière yow gis nga ko fii am na benn joueur je me rappelle dañ ko jox fay ko ne def promotion mu bañ nit ñi ñëw bëri te ute mais am na ñu koy nangu
parce que xaalis ñoom nañ ko am rek la ñu wax. léegi nag moom c'est vrai que coow li topp na ko trop ndax moom comme li ma la wax buzz bi moom la bu defee bu deful moom la ñuy wax sac bi gis nga li ci am da ko xotti ñëpp di gis tey t-shirt bi xam naa ne moom dootu ko xoolati bu fekkee ki am na jom parce que t-shirt moo ko indi coow bi yëpp mais man fa may delluwaatee rek mooy nañu moytu di publier loo xam ne nii am na ñoo xam ne sax xamuñu ko woon. man maa ngi wax benn anecdote temps yi maa ngi lire Bouba Ndour muy kaas mu ne dañ ko xam nañu ko def ci vidéo bi muy kaas mais man pour wax la ne moom il a fait la promotion de sa propre chose mooy moom li ñu ko kaas loolu man yëguma ko woon kenn yëgu ko woon mais bu taxawee ci télé bi en tant que Bouba Ndour ci YouTube wax ko am na ñu ko yëg ñu ko yëgul woon donc moom il fait la promotion de li ñu koy accuser tey ñoom am na tey comme affaire pétrole bi tey sénégalais kan moo xamatul affaire pétrole dañ koo coow ba ñëpp xam nañ affaire pétrole parce que coow lee tax su fekkee am na lu positif day dem bu fekkee am na lu négatif day dem kazaalika tamit ci problème Wally Seck bi am na ñoo xam ne xamuñu sax luy affaire góor jigéen mais tey xam nañ ko mun na baax ko mun na bon ci ñoom parce que nee naa leen y a un public fou qui est derrière Wally qui faut ko copier Wally est-ce que ça va pas porter préjudice ci public boobu te ay xale lañ loolu tam c'est ça dañ koy war a sóoraale du waxuma la ñëpp dinañ dem def la même chose mais c'est une zone à risque donc ñu def nank ba am preuve bu leer ne Wally Seck lii la nañ ne dafa def promotion mais Wally Seck góor jigéen la c'est trop dur pour man parce que amuñu preuve. mais gis nañ ni lu muy def da ngay foog ne moo koy tey wala parce que ñaari acte nii la boole instant ni ñaari acte yëpp acte góor jigéen lañ ko considéré fii tey ñun suñu culture mayuñ ko ak suñu religion mayuñu yooyu ngay def propagande yooyu noonu. moom laa la wax xam nga tey ku bëgg def diine da ngay dem ci jumaa ja ku bëgg def diine da ngay dem Touba wala Mouride. Wally Seck il fait de la musique encore. Il fait de la musique je ne dis pas que nag ku def musique rek da ngay def lu bon waxuma loolu mais musique fola te fo nag wax dëgg yàlla ak yooyu sorantewuñu waxuñu dafa war a nekk waxuma dafa war a nekk waxuma mu dem nekk ko déedéet mais sorantewuñu parce que le public c'est un public homogène que tu ne peux pas maîtriser fii benn artiste bu mag du wax ne musul jouer ak ay góor jigéen amul soo jouewul ak musicien góor jigéen rek am nga label boo xam ne ay góor jigéen a ko yor te franc-maçonnerie baaxul et pourtant mi ngi ci dëkk bi boo nekkul franc-maçon rek ci góor jigéen ngay dem te ay lobby la ay loge la yoo xam ne ni ñoom puissance ñoom ñoo téye àdduna bi yow mi nekk sa biir nekk sax tu n'es pas épargné léegi nag il ne faut pas faire la propagande de ces choses là c'est pas bon kenn àndu ci. léegi ban conseil nga war a jox jeunes yi wala Wally pour éviter yeneen accusation yi nii man su ma doon conseil d'abord si Wally pare avant ak si jeunes yi pare. waaw parce que dafa am benn genre rappeur maa ngi fàttali tur bi mu ne Wally devrait chercher ay kàngam ñu koy réfléchir loo parce que il a compris que ne Wally day utiliser boobu canevas pour am aura foofu c'est vrai que c'est un public très vaste bu ñu la jàppalee bientôt nga am disque d'or loolu lay Wally di wër festival yi monde bi ñoo ko yor lépp ci àdduna bi ñoo ko yor donc yow fekkee fa nga jëm na wax dëgg yàlla soo xoolee mënoo leen échapper waxuma nga dem nekk leen mais il faut nga jubóog ñoom même boo nekkul ñoom nga jubóog ñoom pour am lu ñu bëgg après ñu indal sa réew léegi nag nga dox sa diine mais ça s'est passé avec le Millennium Challenge les états d'Afrique dem nañ signer aux États-Unis un Millennium Challenge boo xam ne contrat boo xam ne dans le contrat il est écrit da ngay jox àq yelleef góor jigéen ñun xam nañ lépp fii nii dans le contrat il est écrit te pourtant ay président fond je ne citerai pas de nom si le président bi Obama dafay tourner ñëw bu fii Sénégal dem feneen ak feneen di ñëw di appliquer loolu dans son avion bi muy ñëw il a fêté le mariage d'un couple loolu ñëpp yëg nañ ko n'est-ce pas lieutenant sax amoon na fi léegi mu wàcc Sénégal wax ñu ne ko pareeguñu ak duñ ko nekk mais je me dis que on se prépare ngeen ma jéggal pareeguñu pour man c'était trop petit pareeguñu non si c'est un pays islamique kenn du wax ne pareeguñu duñ ko mës a nekk la am déet duñ ko mës a nekk la waroon def mais foofu am na benn écart waaw on parle de qui de Sidiki Kaba de qui de celui qui défendait peut-être en France peut-être la même chose pourquoi on le dit voilà dit lu ñu wax Macky góor jigéen yoo ko financé élection yi wax nañ ko fii donc Sénégal fii kenn mënu fee def te doo ko dégg léegi nag moom la wala du moom mooy problème moom li ma koy conseillé moom Wally na seetaat fam su fekkee il le cherche à faire sa promotion yoon boobu baaxul
man mag ngeen ma baaxul am na yeneen yoon il faut qu'il creuse il faut qu'il cherche cette yeneen yoon yoo xam ne dina gën a calme dina am daal jàmm ak am dal fi mu toll nii papaam amul jàmm yaayam amul jàmm loolu jaru ko fi papaam boo gisee lu mu wax c'est parce que metti na fan sami amuñ jàmm képp ku bëgg Wally rek doo am jàmm kon moom na xoolaat baax li muy def. est-ce que moom am na conseil sax. waaw dina du ñàkk conseil mais xam nga souvent moom li ñuy wax il faut bien être entouré il faut être entouré entourage bi mooy des waxuma la amul staff bu baax mais il faut des gens ay kilifa yoo xam ne nii nekk te tamit kenn du jël imam di ko def staff. kenn du jël ku jàng xam nga moo tax ce sont des gens qui sont li ñu jàng bokkul quoi c'est la vie mondaine la vie mondaine donc loolu mënoo ci nekk di jël ay charte islam ak yooyu en tout cas comme ni ma la waxoon fo moom faaw yooyu jege ko waaw faaw yooyu jege ko qu'il fasse attention qu'il se recherche mu xool ay nit yoo xam ne tam yokk da koy ci estafam yoo xam ne nii dinañ ko mën a xelal yeneen projet yoo xam ne nii dina dem te du laale ci yii nii ba turam di ci yàqu nii waaw loolu daal laa koy digal man. ban les conseils pour jeunes yi. waaw jeunes yi tamit ñu bañ di copier comme erreur bi may wax sànq ma ne comme que ñoom dañoo bëgg Wally. est-ce que gis nañu woon sac bi affaire sac bi dafa répété woon am na yeneen commencé def affaire di koy toppandoo est-ce que bii yëree bi tamit du defaan tamit. moom laay wax sac bi commencé woon nañu ko di toppandoo moo tax copier toujours c'est pas encore bon moo tax li ma leen wax mooy ñu def nànk ci moom muy bañ a di inculquer jeunes yi loolu c'est parce que moom lu muy def rek war na xool bu baax li muy def. parce que ñu bëri si moom lañ jàngee. lu bëri ñoom dañ ko bëgg dañoo am fu ñu ko def moo tax it dañoo war a xoolaat mbir mi waxtaan ak moom parce que waxtaan comme am na benn imam bu dem kiw Jamra dem ba këram waxtaan ak moom mais nit da ngay dem wax bu weddee nag moo weddi mais ñu bu defaatee nag lu mel noonu si même action laa ñu xam ne kii il n'est plus à part. mais imam yi am nañ droit wax parce que réew islamique imam yi normalement ñoo war a joxe ay conseils. ñoo war nañoo wax instant yii Wally la ñuy déglu nit yi population yi wala si amaat kii nit yi. ñu ko bugg Wally kasi la ñuy déglu. mais Wally nag suñu nekkee day ñëw changer mentalité jeunes yi imam yi am nañ droit wax comme que état du wax état amul droit wax parce que soo xoolee léegi réew mi ñun Sénégal c'est état lii membre ONU la ñu nekk te ONU ko xam ONU rek mooy financer lépp banque mondiale droit des hommes Oxfam ONG yu bëri xam ne Sénégal foofu lay amee xaalis est-ce que instant ni état su dugalee gémminam est-ce que du am problème ak bloqué fonds yi nii. moom laa la wax xam nga ñun suñu fonds yi ci góor jigéen lañ jógee nga baal ma wax sànq wax naa la ko. waaw parce que organisation yëpp benn chose. parce que ONU mu le respect des droits de l'homme. waaw maanaam yëpp mu ngi si biir muy góor jigéen muy lii yëpp. voilà on est libre et égaux loolu lañ teg ñoom amul kenn ku ëppale kenn ki muy góor jigéen muy lépp lu kon ak yelleef góor jigéen lañ wax woote ñoom donc ñooñu xam nga ñoom il faut pas amuñu ci xaar ma yàlla. mais état du wax mais imam yi am nañ droit wax. waaw état imam am na droit wax moom laa wax sax mais waxi ni tam dafa ute waxi ni xam nga imam bu fekkee da nga def waxal diine da nga war a ànd ak dal waroo indi xuloo waroo indi xeex da nga war a ànd ak dal wax ko nit ñi dégg am na ay imam nag yoo xam ne macha allah ils ont été franchement à la hauteur ñoo nañ wax seen àq ak yelleef te duñu indi benn problème mais imam yi nekk di yuuxu di kii yooyu itam rafetul imam dafa war a bone exemple baax te boo xoolee baax qu'est-ce qu'on les accuse pas les imams am na fii imam yoo xam ne tam ñu ngi leen accuser lu nekk donc fii boo xoolee bu baax bu ñu gëstoo mbir mi ñu accuser Wally moo gën ñu accuser ñeneen parce que Wally kat ci fo la nekk. léegi sa deuxième kaddu. waaw sama dernier kaddu mooy ñu xoolaat rek Sénégal bala ñoo accuser dañu war a xoolaat mbir mi ba mu leer mais di accuser à tort à travers te amuñ benn preuve loolu tam wóorul waaw li Iran la waxoon rek nee na njaaloo bi il faut que mu def nii la def télé bi wala ñëpp ne nii la war a def donc moom est-ce que gis nañ ko acte boobu mu def ko loolu moo jar a xool nañ xool ndax gis nañ acte boobu ndax on l'a vu faire des bijoux ak ainsi de suite xool preuve bu gën a tangible loolu ak t-shirt pour man dama ko xeebani daal dama ko xeebani san ne suffit pas mu mën a wax ne moom lii la waaw maa ngi jéggalu su fekkee wax bi dëng na maa ngi jéggalu nga xam ne nit la moom man matuma su fekkee tam am lu ci baax nga xam ne subhanahu wa taala la dama bëggoon rek joxe sama contribution en tant qu'acteur culturel leen wax ne c'est la télé Djiddah Thiaroye Kao TV qui m'a invité et je le remercie Djiddah Thiaroye TV qui est. mais avant nga ñu quitter. looy ñaanal suñu gaynde yi Sénégalais yi pour suba incha allah. waaw c'est un événement aussi c'est un événement.
parce que gis nañu instant yi moo nekk actualité gars yi fàtt nañ Frank Timis fàtte nañ Pétrole Aliou Tine Wally fàtte nañ ko dañuy fàttali léegi sport bi mooy jëlaat ndax xalaat nga loo xalaat ci coupe bi ren incha allah. coupe bi ren incha allah rabbi benn problème rek laa xam ne moom mooy suñu problème joueurs yi moom xam naa duñu am problème mais problème entraîneur la ñu war a am bu ñu échec rek entraîneur moo ñu échec te xam naa ne ils vont s'y mettre c'est-à-dire que duñ ko bàyyi moom rek muy dem comme ça à l'aveugle. Il va écouter peut-être le public ak ceux qui sont près de lui parce que loolu mooy doole bi na déglu ñi nekk ci wetam ñu waxtaan seen biir waxtaan ak joueurs yi tamit parce que gis nga joueurs yi ñoom seen bopp boo leen bàyyi sax mën nañu demal seen bopp léeg-léeg waxtaan mooy lépp il faut qu'on ait un consensus ñu waxtaan dégg naa ne am na foofu à là-bas paraît que El Hadj Diouf ak consort ak ñëpp ak seen staff bi yëpp toog nañu waxtaan loolu c'est bien. waaw loolu baax na si réew mi baax na si day baax si affaire bi day tax ñu kii donc di ñaan rek ñu jël ndam li jël ko bi indi ko fii Sénégal te bii pas moom je pense que xeeñ na quoi yàlla bu mu leen cat dugg. amiin kon ñu ngi lay remercier Cheikh Ly. Merci beaucoup. Bonne continuation.